أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an Aishata radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران متفق عليه سيدتنا عائشة يالنا يالا دولي كو ngërëm neena yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena alladi ka nga xam ne yaqra'u alqur'ana day jàng alqur'an wa huwa te mbir moom maahirun aji ñaw la aji muus la bii ci moom maa safaratil kiraamil barara ànd naag malaayka yu tedd yu baax ya walladi yaqra'u alqur'ana ka nga xam ne day jàng alqur'an wa yatata'ta'u te muy déng fii ci moom wa huwa moom saaqun aji diis la alayhi ci moom nga xam ne alqur'an ci lu jafe la ci moom lahu ñeel na ko ajuraani ñaari yool soxna Aïcha dafa wax ne yonent bi nee na ki nga xam ne day jàng alqur'an waaye sonn na ca ba man ko nga xam ne bu koy jàng dana ko jàng-jàngin wa ca war du ca taxaw te it dana sàmmonteeg lépp la ca war ànd ak itam di ko jëfe la alqur'an digle mu nekk ci la mu tere mu bako la mu tere mu bako ne kookee kat ma ngay ànd ak malaayka yu tedd ya nga xam ne ñoo daan sottee alqur'an ji ca lawhul mahfuz ci ndigalul seen boroom ki nga xam ne nag moom ma ngay jàng alqur'an ja waaye xëy na am na jak télé ba nga xam ne nam ko war a mane mëniw ko nga xam ne buy jàng amaana mu wirndeeka dem ak dikk di ca déng mu jafe ci moom dana amee ñaari yool muy yoolu góor-góorlu googee nga xam ne ma ngi koy def xëy na tële na ca waaye mu ngi góorgóorlu kem kat di ko jéem a jàng sonn ca ak yoolub jàng ga ñaar yooyu yëpp yoolu yëpp da koy amee ànd ak loolu lépp nag ka nga xam ne moom sonn na ca ba man ko di ko jàng nam ware ànd ak di ko jëfe kookee dara jàmm mu féete kaw ndax moom ma nga ànd ak malaayka yu tedd yu baax ya kon mbokk yi nañuy bàyyi xel alqur'an sonn ci ngir man ko mu jaral ñu ne itam ngir ak ñu bokk ca ñay ànd ak malaayka yu baax yooyu yu tedd yooyu ànd ak man nga ak jëfe ga ca la muy digale bàyyi itam la muy tere yal nañu ko yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh